salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien nekkoon ci activité Porokhane yi ñàkkoon réseau baal leen ma maa ngi tàmbalee xibaar président de la république nee na infrastructure ni ci Afrique amee problème mu jot ak buñ ci jotee ni muy yokkoo jéggi na dayo ñu ne ko terre bi rek dégg naa France ko moom de mu ne loolu débat de bas étage la Sénégal moom terre bi 100%. Mame Mbaye Niang Sonko amul benn respect ci justice bu Sénégal ñu convoqué ko mu jot convocation lànk bañ a ñëw nekk cité góor gi kër góor gi di tël ay barab mais le 16 dina jàkkaarloog man par la force. imam bi ñu fi doon wër muy imam Tall ab néewam la ñu fekk Grand Yoff mu dem ba commencé yàqu ci benn bassin de rétention yal na ko yàlla yërëm. Khalifa Sall ak Karim Wade seen dossier amnistie ministre de la justice nee na pare na ci président lay déglu moom moo dese bal bi dans son camp. li nga xam ne moo di wàññim luwaas fii ci Sénégal wàññim luwaas conseil constitutionnel liggéey bi ñu ci waroon def nañ ko Amadou Ba la ñuy déglu ak président pour ñu doxal loolu yitteel na ñëpp